da ngeen jëf mbokk ñi suivre ñu ngi leen nuyu di leen siyaar travers People 221 TDR ak Bprod Media di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm ju bari tey nag ñu ngi fii ci keppaaru Boy Niang ku ne gis na combat bi nga xam ne moo dox ci digganteem ak kii di Modou Lo tey nag ñu fekk fi frère am mu di Cheikh Niang doon champion vraiment borom Thiès di sama waay nag nangul ma loo xam ne mën naa ne ñu ko nangul bëriwul parce que tey ku ne xam ne làmb moom bu tollee fii pour nga am accès ci ko ñu mbër mi sax day xaw a doy waar mais moom wax dëgg yàlla yaatal moom ba ci buntu kër gi di ko nuyu di ko jaajëfal Cheikh maa ngi lay nuyu. waaw Guy gi maa ngi lay ziar Guy 95 yow suñu xarit nga suñu xarit nga di ziar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di la wax ni ngay wax sowaay bienvenue parce que yow ci ñun nga bokk wax dëgg yàlla parce que da ngaa bokk ci milieu lamb béy si ca waar am loo ci def kon tey boo ñëwee soxla ñu nun nooy def dañuy wax ak yow di nuyu waa Peuple 221 bépp ak ETDR waaw di leen ziar seen bu mag bi ñooñu ay ndaanaan lañu waaw di nuyu Kanji mi nga xam ne suñu lépp la waaw Kanji mi nga xam ne képp ko bëgg kër gu rafet bëgg terrain mbaa nga bëgg oto yu rafet location ñëwal wuy Kanji production Kanji rek kenn du moom maa ngi ziar Sénégal gépp di nuyu ñëpp nag di la ñaanal jàmm. gannaaw Kanji ñu koy nuyu baax a baax mbër ngeen war a bëre ak kii di Modou Lo nan ngeen ñu waajee combat boobu. waaw comme ni ñu daan waajee combat yëpp rek parce que combat boo gis combat la rek combat moom du weesu combat waaj ànd ak say mbokk def li nga war a def di ñaan yàlla suñu borom mi yor ndam di ko may mu may ñu ndam. ngeen am adversaire boo xamante ni tey képp kuy bëre ak moom mën naa ne say mbokk duñu nelaw rawatina sorte yi mujjee def ci côté physique rawatina ci côté entraînement mais rawatina ci côté bëre adversaire bu mel ni Modou Lo tey waajal ko. waaw ñun de ñu ngi def li ñu war a def nekk ci li ñu war a nekk. duñu tee nelaw nag ba yandoor suñu defee li ñu def ba pare dañuy tëdd nag nelaw ba yandoor boole ko xel mu dal parce que fii la Père Mansour Diop doon wax ay jinne newu ñu fi ay malaaka nekku ñu fi lenn nekku fi ay nit rek ñoo fi nekk di bëri nit nag du weesu nit rek lay mën a dul kon amul kenn ku nu mën a tee nelaw ñun dañuy nelaw ba yandoor incha allahu rabbi. d'accord tey Modou Lo war a bëre ak kii di Boy Niang rampe ba agsi fii ñu gis ni Boy Niang souvent ñu bari dañu doon wax naan bu duggee ci cour des grands yi day xaw am jafe-jafe yàlla di ko suturaal bu duggee ci VIP yi ba tey mu ci am ndam tey mu war a jàkkaarloog Modou Lo ci côté entraînement nan la ci nan la koy waajee. waaw comme li ñuy wax rek Boy Niang moom kenn mësu koo gis mu ñëw ci làmb nga ne acam xale la te mi ngi nekk ci li mu war a nekk di waaj ni mu war a waajee ndax kenn xamewut Boy Niang caaxaane entraînement baa nga koy gis muy fo maa nga koy gis ci naka sudul noonu kon lépp li mu xam mooy entraînement ndax moom la dëgmal te xale la te li ci kanamam moo ëpp doole li ci ginnaawam kon li ko war mooy liggéey te mi ngi ci di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko gudd fan ak wér waaw kàttanal ko ndax xale te xale moom da nga koy ñaax rek waaye moom li mu bëgg xam na ko moom. Modou Lo nekk adversaire boo xam ni kuy bëreek moom di nga ko waaj parce que doon na mbër moo xamante ni daanaka ba ci sortem yi mujj yëpp à légère la yóbbu tey ci côté bëre ñu bari ni booy xool Modou Lo moo ci ëpp avantage que Boy Niang. loolu waxin la rek. nan seetaan li Modou Lo bëri seetaan li Boy Niang bëri loolu moom ay wax la xam nga nit soo taxawee naan diw moo ëpp avantage ci bëri bi ñun kenn avantage ñu lenn ci combat bi incha allahu rabi lenn nit duñu ko ci avantage ci combat bi muy bëri muy xeex ak côté entraînement côté pare incha allahu rabi lu mu mën a doon rek bu ñëwee fekk ko mbaa mu fekk fi lu ko raw waaw. Modou Lo ni Boy Niang mbër muy calculer la. waaw moo tax mu doy waar. lépp lu nit di def di ko calculer bañ a juuma tax te calculateur dafa doy waar ki la dàq calculer la mën xam nga kii tëb rek daal ne nangam mën naa juum waaye kii yor machine am calculer ba mu leer mu def li muy def bu defee rek mu leer kon calculateur moo baax. ci côté xeex ñu ni ndax Modou Lo ni mel ak combat bi passé ku ne gis na ci wàllu xeex li mu indi ba ci biir làmb ji ba ci préparation bi ndax Boy Niang ñeme na taxaw jàkkaarloo ak Modou Lo. Modou Lo nangul nañ ko léppam lu mu mën lépp daal lu ñuy wax ci moom nangul nañ ko waaye bu dikkee fekk ko ci gën a xaat téeméeri bi noonu ci lépp lu muy woote nag waaw déggoo mën a la nangul nañ ko non nangul nañ ko léppam xam nga nit ki moom loolu ñu naan loo nit lu mu soxor dina xam ne lëgal guddi nopp mbaa moo mën a daw loolu nangu nan ko waaye bu dikkee lu mu indi fekk fi lu ko gën a xaat incha allah. mais ci côté bëri ñu ni Boy Niang waneekul tey en 100% bëri bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom par rapport ak Boy Niang ñi ko xam mbapat jaxasoo bi par rapport ak Modou Lo guy gi xam nga yow bëri nga te yaa ngi suivre Boy Niang wala yaa ngoo suivre Boy Niang waaw léegi yow topp nga Boy Niang ci combat muy bëri ba heure bi Boy Niang bu waneetul bëri moom kon moom xanaa kon bu wanee bëri day naaw bopp. mais jaxasoo bi ñuy xaar instant bi jaxasoo ñaata combat la Boy Niang bëri jaxasoo ko wala dañoo bëgg mu naaw bopp
waaw non des na sax parce que li mu wone Boy Niang li mu wone li mu desee ko ëpp doole fanweeri junni loolu moom leer na li mu denc li mu wone mi ngi mel ni nga dem géej tànk ci potu ndox des na li ci des bari na xëy na moom la nit ñi bëgg mu génn mais nan ko topp rek waxoon naa leen nan ko topp ba ca kanam lépp dina leer incha allahu rabi te lépp dina feeñ bu neexee yàlla suñu borom. ci côté xeex. xanaa déggoo ma de dama la Modou Lo da nga ne Modou Lo xeex bëri ma ne la ko nangul nañ ko lépp waaye lu mu ñëw fekk fi lu ko gën a pire bu dee xeex bi bu ñëwee fekk lu ko fi gën a pire bu dee bëri bu ñëwee fekk fi lu ko gën a pire waaw super ndaanaan lay gis super ndaanaan Modou Lo ndaanaan la mais super ndaanaan daa jeexal téere mais xam nga booy xool waaw bu jeexee jeex na xam nga booy xool adversaire yi boo ñaa bëril tey booy xool boo nee benn ñaar dafa xaw a wuute ak tey adversaire bu mel ni Modou Lo ci lan petité ci côté xeex aussi tamit boo xool boo ñaa combat yi mel noonu gëj na ko am par rapport ak combat yi nga xamante ni mais da ngay seetaan Boy Niang ba mu bëree ba léegi bëri naag luur bëree glacé bëri naag façon bu nekk Boy Niang boo xoolee ci biir carrière am li mu bëri ci ay luur bëri ko ci ay minimum képp taay boo gis ba Boy Niang ñam na ci kon kooku benn taay jaaxalatu amul benn taay bu ko jaaxal ci laa loolu moom biti la fanaan li ma leen waxoon rek ca Balla Gaye dama leen woon di ngeen ko xam mu ñëw ñu am luñ ci xam ak néew li ci des ñu téye ko incha allahu rabbi suñu génnaatee ci biir dinañ ko gën a xam. non xam nga de comme li ma lay wax rek Modou Lo day xaar Modou Lo man gisuma benn combat boo xam ne dañ ne far mu attaqué bi non ñun daal comme li ma la wax rek doo dem xare di wax li ngay yóbbu ñun pare nañ lépp Modou lu mu indi bu ñëwee fekk lu ko gën a pire loolu moo jeexal téere bu ko neexee na xaar bu ko neexee na ñëw moom lu mu ci choisir rek bu ñëwee fekk lu ca. waaw loolu moom la concerné xam nga nee na ñëw na takkul dara mais loolu Boy Niang ko fi njëkkee xanaa kay dañ cee gis ci Modou Lo rek ku ne yor saw làmmiñ jox Boy Niang combat mag Balla Gaye takkul dara benn càkk la takk ak ñaari téere bi set su loxo jeex na loolu la indi ci làmb ji ay takk yu bare ak yooyu yëpp déedéet taxul ñu ne mooy daan mbër loolu décor la ci moom parce que mënul ñàkk parce que loolu sunu aada la sunu cosaan la fi leen ko fekk moo tax ñuy takk ba mu rafet ndax caaday cosaanu làmb la te yooyu boo ko génnee ci làmb dootu rafet sax parce que mbër yi dungu la ñuy def dootoo xam li ñuy nuru te aaday làmb mooy nga takk sëfu defaru ba jekk takk dàkkak ndaam takk say téere bi sef xam nga ay xaaf ak ay xàpp ak yooyu ñu ku la gis jooy daal ne aaday cosaanu làmb ñi ñun loolu lañ xam ci suñu làmb mooy suñu cosaan kon buñ ko dindee ba mel ni kuy box su tamit amul sens ku ne mën na ko mu neex ne dung dara du ci xew dara du xew dung ni moom mais nag dafa am loo xam ne aadal ak cosaan ci làmb leen ko fekk te heure buñ ko ci génnee charme làmb jeex loolu bu dëñee ci làmb rek charme ba amatul kon cosaan bi ak aada ji ñu doon wax ci làmb dëñ na parce que yaa ngi xool bi ne 10 litres yin bi ñu ko fi teree gars yi di ko yëngal di ko sotteekoo di àndandoo di daw sat bi di toj ban ko fi génnee ba léegi nan la indi dafa géeyal làmb yooyu charme la neewuñu loolu day daan nit lii daan nit entraînement la ak fula ak fayda ak gëm li ngay def mais loolu nag charme làmb la aada ak cosaan la fi leen ko fekk dañ koo war di def ku ko defutit dara de am na ku ne ma mun loo nee nan bu ñëwee du takk dara ma ne ko bu ñëwee du takkul dara buy yóbbu moom dañ koy takk buy ñibbi ñu takk ko li ci xew keroog ñu gis Eumeu Sène bëre perte Ama Baldé bëre perte tey Boy Niang war a ñëw bëre ak Modou Lo bi nga xam te ne bii barki démb Ndiaye la génn Pikine am fi ndam ci digganteem ak Ama Baldé ndax pression bi du xaw a diis ci côté Boy Niang. loolu du pression xamal tax du pression fii làmb bëre daan ak daanoo fi am ak machine la bésu am du bésu ñàkk bis bu yàlla suddee sa victoire mënoo fexe ba nit daan bis boo yàlla tuddee ne da ngay ñàkk mënoo am looy dem ak looy mën a def ba doo daanu kon loolu ñun amul ci ñun benn pression ñam nan daan ñam nan daanu xam nan ko xamati ko kon am na loo xam ne moom déranger wuñu waaw amul lenn loolu luñ ciy sóoraale Eumeu Sène dañ koy ñaanal bu amatee ndam yàlla bu amatee combat yàlla may ko ci ndam Ama ñu koy ñaanal bu amatee combat yàlla defal ko ci ndam waaye dama ne loolu taxul amul benn pression bu mu teg fii parce que ku nekk ak sa bis te bis bu nekk ak la ci yàlla nam te bis bi yàlla na ci yàlla nam ñu am ci ndam lu kawe waa Pikine féete ko te incha allahu rabi dina am. bu jegee ci Boy Niang mairie bi moom faa ñu jox ko mairie bi moom Modou Lo mairie Pikine. mais Boy Niang maire la moom mooy maire kee doonagul maire kee mooy maire u Guédiawaye kii nag fii lay waate maire moom day perte
xam nga danoo nekk ci urne yi fi mu ne pour sànni carte yi du gagné dara noonu lay ñibbi dara du ko am tous du am dara. d'accord ci côté Pikine ak mobilisation bi ñuy xaar tey par rapport ak détails yi nga xam ne jot na fi am par rapport ak yéen ñiy jaxasoo. non fii amul benn détail guy gi xam nga lu fi nekk Pikine moom ñëpp couleur Pikine la ñuy défendre te ñi fi nekk ñëpp dañoo bëgg Pikine day ci seen xol muusum Pikine sax bu jógee gars yi topp ko kon yooyu ñuy wax benn détail am fi xam nga lu fi am pour Pikine gépp mobilisé wu muy ñoom Ama Baldé ak ñoom Eumeu Sène ak ñoom Sokh ak ñëpp ak waa Pikine gépp nekk ci seen ginnaaw rakk jàppale ko ñu dem incha allahu rabbi jël ndam li indi ko loolu moo fi am mais leneen am fi jàmm rek moo fi am te ñëpp ñu ngi ci seen jàmm di xaar bis ba incha allahu rabbi yàlla defal ñu ndam. te yàgg te rêve am yëpp mooy bëre roi des arènes nekk roi des arènes mooy rêve am la ñuy xaar ci digganteem ak Modou Lo pour le premier. la xale yi waxoon nag li xale yi doon wax naan fa rëdd maam yàlla jaar yàlla na fa jaaraat fa mu jaaroon loolu rek la ñuy wax 1er janvier suñu 1er janvier la ñu ngi ñaanaat yàlla incha allahu rabi le 1er janvier bii ni mu neexee woon ban feetoo ko incha allahu rabi bii dàq ko te bii dàq sax waaw incha allah. bii passé dafa créé lu doy waar lu mu lënd bukki fër bay wayel boo ñaa way bëree ndax bii ñu ngi xaar beneen changement wala. non loolu moom dina am yeneen surprise yu ci nekk mais loolu moom mënta dañ du ma dem fii laay toog moom kenn mënu koo dindi loola daa tas Sénégal loola moom kenn du ko fi dindi loola moom dañ koy gën a saxal sax incha allahu rabi waaw dinañ gisaat ambiance bu doy waar gisaat booy ñaa beneen facette incha allahu rabi. am na solo mu ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal tey sa mot de la fin. waaw di ñaanal ñëpp jàmm rek di ñaan ci àdduna bi yàlla def fi jàmm surtout suñu Sénégal di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi yàlla def fi jàmm def fi salaam ñu ne ci hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñu ne ci kaso yi yàlla génne leen di ñaanal ñëpp jàmm daal ñu nekk ci nga xam ne suñu waay dawli la yàlla yërëm leen xare leen àjjana ak mbooloo mu julli di wax ne nag ñi ngi woo ñëpp comme la ma daan wax rek képp ku naan taas mbataas raasa xit doonu géwél yi xewleeti nañ ñi ngi woo suñu mbokk yi bàyyiwuñu kenn di woo fépp fu càppaacoli nekk muy national international di woo fans Boy Niang yëpp ak mbokkam yëpp di woo waa Pikine yëpp ñu génn nekk ci seen ginnaaw doom ñaanal ko yàlla jàppale ko yàlla may ko ndam ne mobilisation bu dëgër dinañ ko def incha allahu rabbi àndandoo dem jëli ndam li indi ko Pikine feetu ko incha allahu rabbi waaw di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi